Ahmed maa ngi lay ziar tey nag dama fi ñëw pour baalu la àq ndax bi sama xel neexul li ma fi def yëpp gars yi wax nañ ma ko quoi. gars yi nee nañ ma man ñëw naa fi jël ay affaire gars yi kenn fayul loolu yëpp bi may tàggoog sama xel léegi nag yàlla def na faj nañ ma ba ma wér quoi ma ñëwoon pour baalu la àq. maa ngi ànd ak sama xel li ma fi def yëpp nag gars yi waxaat nañ ma ko di waxaale sax gars yi fi nekk mën nga leen jox ñoom ñëpp man dinaa fay lépp. mbaa wóor na. amul benn problème. Ahmed loolu moom xewal la sa waay yàlla na yàlla xeeb doole yow moom ku baax nga. ah comme que moom mooy fay moom defal ma bu 5000 rek njëg bu 5000 rek. defal ma ñaari kilo mburu ak 10 na na dégg nga. defal ma njëgu 25000 dégg nga comme moom mooy fay. waaw Ahmed defal ma njëgu 20000 sa waay mooy fay kay defal ma njëgu 20000. mais grand merci waay affaire bi nee na trop léegi naa ba suur. asalaamaaleykum. MC newul fii. yow dëgër nga bopp trop. sa rab yi day jël conseil rek nga ne yow wér nga yow. yow tàmm nga saa ñu sang sa garab yi rek nga rëcc ngir yàlla doo toog kër ga ba wér. ay waay ya kotti na kii wóoragul ba léegi yéeg a perdi koy ne.